aw fii ñu nekk nag mbokk yi mën naa wax ne allahu akbar kabira ñi ngeen gis ñuy jàkkaar lool sama cameraman jël leen bu baax a baax gis ngeen sëñ bi toog mi ngi noonu gis nga fii doo dégg benn bruit bi ñiy toog ñëpp ay mbuuma lañ di jàng sëñ bi di leen jàngal moom tamit am mbuuma la allahu akbar kabira waaw gis nga kee di bind ci palaat bi li muy jàng moom day tari ne maa ngoog allahu akbar moom day tari gis nga ko mi ngi ne di tari bu tari day bind nii subhanallah macha allah gis nga kii day bind mathalan dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim macha allah gis nga ko day tari nii subhanallah Habib salaamaaleykum subhanallah turam lay bind dañ ko laaj nu mu tudd bismillah bindam mi subhanallah Habib Diop nee na Habib Diop la tudd ibnu Serigne Hamdi Diop macha allah kañ la mokkal alquran wala loolu moom 2013 mu ne 2013 la mokkal alquran mbokk yi gis nga macha allah lii di wax dëgg yàlla kenn mënu ko misaal laa ilaha moom mi mokkal alquranu karim beq ko ay yoon bind ko te gis nga ndeysaan kii ñu gis da doon tari xale yi yëpp te moom moo bind nekk ci aliwa yi li ci nekk yëpp moo ko bind moom mi toog macha allah di wax ne Touba gi nii fii mooy Touba waaw Serigne Touba moom macha allah lam doon wax ci alxuraanu karim waaw weddi gis bokk ci daal olof dane ne tëngalo du teew ñuy netal lii nañ xool ba xam du mën a amul waaye nag nañ xool ba xam fees koy di gis yaakaar naa du bari macha allah. bismillahi rahmani rahim. macha allah kon mbokk yi gis ngeen image yooyu ñu leen wan ci biir daara ji mu nekk liggéey boo xam liggéey bu am solo la gis ngeen gone yi moo ko alxuraanu karim macha allah gis ngeen ñiy beqi ak seen njàng xam-xam gis ngeen fi mu toll gis ngeen tamit soxna yi macha allah gis ngeen tamit suñu mbokk moom nga xam ne mooy mbuma bi gis ngeen ni muy jàngalee gone yi ni mu toog ak gis ngeen ki nga xam ne mooy tari gis ngeen niñ ko laajee turam noo tudd mu bindal ñu Habibullah ibnu Hamdi Mustafa gis ngeen ni mu ko bindee macha allah waaw te loolu daal wax dëgg yàlla lu yéeme la loolu moom wax dëgg yàlla lu jara kii la moom mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetandal xam naa la buñ paree moom Rafah TV danañ ci def liggéey bu am solo boo xam ne fexe ba fu mbokk moo xam ne am xelam àgg na fii te mënut a wax mënut a dégg ñu fexe ba mu xam daara ji incha allah ñu fexe ba indi ci njaboot gi. si ñaam di mbokk mi nga xam ne moom lañ wax Habibullah muy sa doom coono yi nga kii jaar ak moom ba àgg fii tey mu bind alxuraanu karim nga xam ne nee nañ beqi na ko ay yoon boole ci bind ci kaamil moom istilaahaat bi nga jëfandikoo ba mu xam ne xarafu xaa mooy xarafu xaa ba nga xam ne tey ji bi ñu koy laaj turam mu mën a bind noo tudd mu ne Habibullah gu leer nañu la bind daal def ibnu Hamdi Diop. laaj bu am solo waaye li ma la wax léegi dama ne. subhanallah dama wax ne man gis naa ne. nit ñi seen bopp dañoo war a yokk seen itte. ndax suñu borom ay kii maanaam dafa bari. macha allah. ay mayam it bari. doomu aadama it li mu waayal ci moom bari lool ndax li may tënki lool gis nga ay Habib mi ba yàlla dogaloon. daa ji tënku wala ma am ak jotom. tàmbale woon naa liggéey ci moom ji maanaam mu ñu jàkkaarloo nii rek. may wax. pour maanaam samay tuuti ñi mu yëngatu rek bu mën cee xamee li muy wax. man tàmbaloon naa liggéey moom ci loolu loo xam ne xam naa bu ma ko indiwoon dara sotti fi nga jaar ak moom kay leneen loo ci def macha allah sama jot moom ko mën a may waaye xam nga même kii baanaa wax xaraf yi buñ ko jàngalu du ko xam duñ ko xam wér na maanaam fii ne boo doon liir nii rek te ñu lii mooy xaa lii mooy xë lii mooy xaraf yi ñu mën a ko teqaleel ma xaar yi nga mën koo xam maam buñ la ko jàngalu teqante la ko du sotti du ko xam wér na moom mi nga xam ne mënta wax itam gannaaw moom day xool ak bëtam rek nga teg ci xaraf yi araf yi boo xisee xàmmee araf yi rek jeex na maam moom te ñoom seen xam dafay xaw a wuteeg sax kiy wax macha allah ndax lépp lu ñu xam ñoom xam googu day des ñoom day yeex mu day yeex dañ tabarakallah ne ci ñi topp kaamil yi bindi daay ci la bokk waaye ci ñi gën a ñëw la bokk ndax daanaka moom li muy xam genn xam lay doon subhanallah ndax moom bu ko xisee capté rek fi mu ne yéen ñi toog nii fi mu ne ku ci nekk bu ma kii sax Basiru Mbay la tudd kii Mor Fadel la tudd kii ak Ndima Sow la tudd benn yoon nii fii ne fu ngeen dajeeti bu jeex na kii mu bind sa tudd
Allahu akbar. te loolu bu doon man miy wax du ma ko mën a gaaw a jàppe noonu kon dañuy wax suñu borom moom ak mayam dafa yaatu. macha allah nga xam ne kaamil yi ñuy bind ci daara ji moom bokk na ci ñi nga xam ne moom moo ci gën a xereñ. bu ñu seet li ñuy topp dañ ko jox ab xaajam. nga xam ne bii ñu tim ni moom moo ko bindal boppam ci loxo boppam te mooy ñaareelu kaamilam. mooy kaamilu ñaareelam. ndax kaamil bu njëkk ba yàlla dafa dogal bi mu ko tàmbalee. Sëñ Muntaxa dafa ñëwoon ci suñ sama benn mag. waaw jumaa ju ñu tabaxoon mu doon ko seet si. ba mu ñëwee nag ma jox ko addi kaamil bi alxuraan bu ñu bind ci loxo ba noppi nag wan nuyoo la ko Habib mii. ne ko Habib mii sama doomal day bind kaamil. moo xam ne booba day doo ko tàmbali booba kaamil bi was kuréel toll ba. ndeysaan suñ def ko aal lool mu yéem ko lool. ñu toog ba mu yàgg bi mu dee bay bëgg a dem mu wakk ma. loolu suñu mën taxaw ba yëngu ne mooy dem nga may ci mbindu Ayib moom lu man ñetti kayit ma yóbbaale ko. ndeysaan tabarakallah. waaye booba ñetti si la mu jotoon a weesu lépp dama ko def. nga far koo jox benn yoon jox ko macha allah. ñu ñëw Ayib tàmbaliwaat. loolu moo tax kayit boobu itam ba mu ko bindee ba mu àgg. koor la waaye dama ko fekk njëriñam jébbal ko ko. macha allah waaw ndeysaan ba léegi mu ne ci mi ngi maktab dër mi nam boobu. nga xam ne da nga koo jox lam jotoon a bind mu tàmbaliwaat. waaw te ba mu bindee kaay ba noppi nga wëlbatiwaat nga joxaat ko sëñ bi. macha allah tabarakallah. macha allah loolu lépp ak may macha allah si yam da xam naa waxtu bi foofu la ñuy waxtu bi kii bi waxtaan wi am na solo lool waaye nag moom mu ne su ko topp ba mu sës macha allah dañ ciy cof tuuti rek laaj sëñ bi nga xam ne moo yor kàddu waajuru xale yi ci ay sëñ Ousmane bi nga xam ne macha allah moom ab sëñ daara la jàngalekat la te am na njaboot ci daara ji incha allah ñu waxtaan ak moom ci ay kàddu yu néew rek ci yi nga xam ne waajur yi nga xam ne ñoom la seen gone nekk ci daara ji ak xale yi nekk ci daara ñoom waajur yi nan lañ ciy doxee macha allah suñu am ne ñoo ngi am mbégte bu baax wax dëgg yàlla mu nekk koo xam ne ab jàngalkat alxuraan la jàmbaar di mag koo xam ne wax dëgg yàlla mag la ci yoon wi mag la ci njàngalam alxuraan bi waajur la ci ñun macha allah ñuy dog ngànt bu baax wax dëgg yàlla toog gi ñu toog ak moom ndax ne liggéey boo ko laaj rek wax ñu ngi koy jégalu baax a baax macha allah. Ousmane ginnaaw ba nuyu incha allah ñu ànd ak yow ci waxtaan wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi lay delloo nuyoo di lay ziare bu baax. macha allah di ziare mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi. di jiital si ñaam di Moustapha mi nga xamante ne mooy moom la yàlla jiital ci bopp daara ji. mu yor bu rafet wax dëgg yàlla. macha allah di ziare mboolem ñu ngi fi fekk ñëpp rek. macha allah di gàttal foofu sunu nuyoo incha allah. macha allah sëñ Ousmane ñu bëgg a xam yéen waajur yi nga xam ne yéen la seen gone yi nekk saa ana lan mooy seen taxawaay ci daara ji. waaw loolu moom xam naa ne sax mën naa am ay laaj la yoo xam ne. xëy na si sax moo ci gën a mën a tontu. waaye teewul nag day biir daara ji. amoon na kuréel boo xamante ne si ne. wooy juru ndongo yi ñoom ñoo ko sosoon. ñoo ko sos doon fi daje. di def jigéen nangam. góor nangam. bu defee loolu tamit at mu jot ñu di ko dajale. mu tudd ay ndimbal buñ àggee ci jamono ji nga xamante ni si ne xëy na conférence bi mi ngi ñëw ak yu mel noonu. ñu seetlu ci daara ji soxla woo. ñu jox ko ñu mën koo jël jox ko suñu am di. macha allah mu dugal ko ci lu mel noonu. macha allah waaye loolu tamit bu ñu ko gënee yokkute gën mu gën a baax tabaarakallah waajur yëpp dugg ci. ci lay ëppee njëriñ. macha allah jërëjëf xam naa loolu moom incha allah dañ ci dox ay jéego yu macha allah jërëjëf macha allah jërëjëf si Ousmane jërëjëf macha allah jërëjëf si Ousmane waa Rafah TV ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm bépp waajur boo xam ne mi ngi ci Daarul Habib di gërëm sëñ Hamdi Moustapha mi nga xam ne moom lañu àndal waxtaane mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la di ko wax dëgg yàlla ni ko sëñ Ousmane waxee mbokk yi képp koo xam ne ab jullit nga tënku ci diine l'islam na la leen alquranu karim da nga ci amu paar ni ko borom bi subhanahu wa taala wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko fastamsik billadi uhiya ilayk innaka ala siraatin mustaqim bu ca yemoon rek waaye daan na ko waaye wa innahu la dhikru laka wa li qawmik bu ca yemoon waaye wala sawfa tusaluun waaw lépp loo xam ne nag moom la ëllëg dañ la ko nar a laaj nag moom war ngaa xool bu baax a baax nag nga koy yoree ba bu ñu ko laajee nga rawatan nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat daan ne ballighu anni walaw aaya macha allah suñu am ni liggéey bi am solo da leen fàttali mbokk yi yéen a ngi seen émission bi ñuy wax kaddu daara ci seen site bi Rafah TV ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachir Mbaye daara alimatu tubaar solo te ñu àndoon ak Baye Serigne Gueye ci caméra bi ak ma am sa ñang macha allah liggéey bi rafet na lool incha allah dañu jox suñu am di mu joxe kaddu yu mujj rek daal di ñu tàggatoo incha allah ñu ñaan mu defal ak ñaan Rafah TV incha allah si am di kaddu yu mujj yi nga xam ne moom ngay jàllale incha allah. ok jërëjëf Cheikh Bachirou waxtaan wi am na solo lool. macha allah leer gi leer na lool. xam naa loolu nga doon mujj laaj suñu Ousmane sax. danaa ci dellusiwaat tuuti muy. waajur yi ndax am na ñaari bànqaas yoo xam ne. ñu ngi jéem seen kem kattan di ngir jàppale daara ji. donte daara nag liggéey bi dafa yaatu goo xam ne. moom luñ ko jox doyut ndax muy xirij yi fi jaaruñ ci daara ji am na benn station bu ñu amal boo xam ne li ñu satoo mooy 6 000 francs par at kenn ko ne joxe ko macha allah ak ña nga xam mën nañoo jaayante lu ëpp loola loolee ñu ngi koy def waajur yi itam kasaalika noonu am nañ carte membre bu dee góor 2 téeméer bu dee jigéen téeméer ko am carte bi bu dee góor a 6 000 francs lay joxe par at bu dee jigéen a 3 000
loolu itam ni mu ko waxee léegi ñu ngi koy dajale waaye dama leen waxoon ne nañ koy dajale di comme daara yi am na bis bu muy amal muy conférence bi ñuy def ci koor gi bu ñu àggee foofu ñu di ko dajale ci dañ koy bu ko defee ñu xool lu man ci biir daara ji rek ñu def ko fa waaye ku ñëw ci biir daara ji gis ne fii góor ji nekk bâtiment la boo xam ne R+2 la bâtiment boobu rek ku ne xam ne entretien rek alal la wallaahi rawat na it li mu war a am ci biir muy tëddukaayu xale yi ak seenu nekkuwaay ak li ci aju lépp courant beeg lépp ndax béréb boo xam ne la fa nekk mat na 3 téeméeri teg ku ne xam na ne foofu matériel bu fa nekkit lu matériel bu bare bare la yoon tey wala war a doon wallaahi macha allah te bâtiment bi ngeen romb ci fi jigéen ñi nekk itam plan bi R+2 la rez-de-chaussée moo pareegul waaye war naa am 2 étages ci kaw macha allah muy liggéey boo xam ne xaalis bu bare bari moo ciy dem wallaahi tabarakallah waaye nag ñu ngi ci dëgërloo yàlla mi nga xam ne moom lañ ci nekkal ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom liggéey bi macha allah waaye nag di ci woo jullit ñëpp ñu xam ne liggéey la boo xam ne suñu Ousmane waxee macha allah lépp lu ci waaye def daal moom fi nga ko def béréb la boo xam ne ëllëg boo dajee moom da nga xam ne fu mu waroon a def la wallaahi macha allah ñu ngi ciy sant bu baax di gërëm bu baax a baax di ñaanal seen jumtukaay bii ngeen yor ak liggéey bi fi ngeen bëgg mu àgg fa su borom dafa leen ci lu kawe amiin yaa rabbal aalamiin di rafet lu baax a baax liggéey bi ndax ñi ko seq ñëpp dañu ay nit yi daara moo tax liggéey bi demee ni mu demee tabaarakallah macha allah waaye lu daara aajo wool nag ndax daara moom ab liggéeyam war naa feeñ bu baax a baax a baax te jamono laaj na it ñu di ko feeñalal wallaahi tabaarakallah bu fekkee ne da ngeen jóg am émission yoo xam ne ci wàllu daara yi lay jëm loolu dañ koy rafet lu baax te ñaan yàlla dëgëral leen kàttanal leen amiin yaa rabbal aalamiin macha allah dem ba seen béréb bi nekk ay télévision amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf liggéey bi doon liggéey bu yàlla macha allah amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf macha allah alhamdulilah numéro yi nga xam ne ku soxla woon bëgg a jokk ci daara ji yan numéro lay jaaree waaw moom daanaka mën nañ ne benn numéro lañu am muy 77 680 54 09 am na tigo waaye moog tigo bi ñoo bokk waaye boo defee 76 rek 680 54 09 ñoom ji benn 680 54 09 54 09 orange mooy tigo bi mooy orange mooy tigo macha allah waaw moom ñaar yooyu moom foo ci macha allah ku ci war a jot ci daara macha allah jërëjëf macha allah jërëjëf waa Daarul Habib ci njiital Serigne Hamdi Moustapha Diop ñoo ngi koy sant bu baax